Assalamualaikum, sama Gai. Tain lagi nyinyo présenter les bonnes recettes simples. Moi smoothie aux fraises à la banane. Voilà, donc le nyinyo dari jël suñu fraise dagaté ko ak banana bi. Dinañ soxla aussi li nga xamné mom moy les concentrés ak yaourt, mëna nek yaourt nature wala voilà, fraise wala vanille, yene xam da. Dinañ soxla aussi glaçon, donc dañuy ñëw dal di jël li nga xamne mom moy sama fraise ak sama banane, dal di koy def ci mixeur bi. Mixeur na ni ba mu jaxaso ni ba yépp yemb, mu sotti na ci nak sama pot yaourt bi. Légui damay ñëw dal di sama les concentré dal ko ci def. Wa ok, légui man ci sotti sama les concentré. Wow, ma sauté ba am limu bëgg rek pour mu sa sucre. Légui nak dañuy ñëw jël suñu glaçon. Daal ko ci def rek daal ñu mixé wat légui. Ok, legi mixé na lepp ni bu lepp yemb jamono ji ni. Legi mën nañ jël suñu kuddu daal di mos tuuti rek bu xam daal nam fa démé daal tuuti. Tabarkala machallah, sans bi kay mom mupp lo. Legi dañuy ñëw daal di koy dressé legi su suñu benn pot à smoothie. Alors, ok, suñu suñu récipient yi ni di suñu verre à smoothie dañ koy ñëw daal di ubbi daal ci daf nga xamne mooy suñu smoothie pare na ngi sedd guy nag. Ok, bismillah mu baax ni. Ok, daal di delloo ci mixeur bi. Ok sama guys, suñu smoothie aux fraises et à la banane parena. Ñun légui dañ koy ñëw dugg suñu congé suñu frigidaire. Mo gëna sédd la taako gi defal suñu reer daal di mën takamtiku. Bon appétit à tous, au revoir. Waaw, diko fooni sama mak sama xarit Yassine docteur Yass nga xamne fani mom mo ñi nek de ñu bëggal ci ay recette yu neex. Donc docteur Yass yo kasse ya man ay affaire yu neex, donc togal xaar nak samay salé samay ginaar samay yap samay yu baax samay crevette ma ngi ñew ci yow dal sa kaw ñu defante ba mu baax.